dali por la judo. Bujawale, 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 dali por la judo. Kamoma, la jema, la boyo, neko dis like we you. Kamoma, kamoma, la jema, boyo, nege dali por la judo. Kamoma, la jema, la boyo, mane dali por la judo. Ambodile, ambodile, ambodile.
Hey,
Dalifort pour ñoom ñëpp dañ tegoon a Dalifort la dëkk Yoro. waaye loolu la. te Yoro boo xoolee Bangoura jant bi fii lay yeewoo si le soleil. dama ne maye nawetaan moo ma ko njëkk solal numéro 9 ma dugal kaaw Dalifort. mais lépp lu Dalifort xew la Yoro. waaw Bangoura mu ngi ci biir. waaw mu ngi ci biir. kon tey bu ñu demee ba yàlla jox ko mu nekk président zone bi Yoro dañ koy sant yàlla bu baax a baax à vie. di ko ñaan nag lim ciy séntu yàlla na ko ci am. amatul élection amatul. loolu nga xam ne Dalifort bi yëpp ñu ngi ca ginnaaw Omar Bangoura ñu ngi lay sant di la gërëm. dama ne Baye Fall Tidiane Laayeen Xaadiri Muriti njaago yi balante yi ñëpp ñu ngi sa ginnaaw Omar Bangoura. waaye zone bi nag ku ci yëngal ajal maa la ko wax. ndeysaan Yoro ñu ngi sant suñu monsieur le maire tam di président ay seen di soo muy Thierno Fall. Thierno Fall ñu ngi lay sant di ko gërëm. di ko gërëm bu baax a baax ndeysaan. waaw Thierno Fall monsieur le maire l'homme de 2009. ndeysaan Yoro ñu ngi sant bu baax l'homme de 2009. Yoro boo xoolee ñu ngi sant harmoniser Yoro. harmoniser ñoo ngi lay sant di la gërëm. harmoniser ñu ngi koy sant di ko gërëm jàpp na ci bu baax. jàpp na ci bu baax a baax. ñu ko xam si turu am bulet ndeysaan. am bulet ñoo ngi koy sant di ko gërëm. nekk xale bu ndaw bu ko neexoon Yoro. di jaayee xar laadum. waaw di ko neexoon ne tey man xale laa aw ma lu may def wala amaguma lu may kii. waaw. mais bañ ko ñëwee sollicité Yoro da ci def lépp lu mu mënul ñu koy sant di ko gërëm. waaw dañuy jàpp bu baax a baax a baax. di ko ñaan yàlla defal ko muy am ay entreprise Yoro. waaw yàgg naa ko jox ay santé.
waaw Yoro ndeysaan ñu ngi sant tam suñu yaay honorable député Awa Niang Yoro ñoo koy sant di ko gërëm jàpp na ci bés bi bu baax a baax Yoro jàpp na ci bés bi bu baax a baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér ak lépp lu muy séntu ci politique yàlla may ko ko Yoro amin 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 waaw Yoro nag waaw du ñu delloo di sant si ki nga xam ne tey mooy premier magistrat di Dalifort waaw kooku mooy kan mooy suñu maire Mamadou Mbengue ñu gën ko xam ci turu Baye Diop waaw ñoo ngi koy sant di ko gërëm gis nañ ni mu jàppalee ndaw ñi ak jeunes yi ak ñëpp waaw Yoro kooku jàpp na ci bu baax a baax ñëpp moo ngi leen di jàppale te ren situation yi dafa teel a génn waaw loolu am na solo Yoro waaw waaw Yoro boo xoolee tam ñu ngi sant suñu champion yi ku ci mel ni Kaw Cissé le grand champion boo xoolee ñoom ñëpp dañ def vidéo jàpp ci bés bi Kaw Cissé waaw waaw di ko ñaanal nag le 27 mooy dimanche bi di ñëw bu si topp day bëri am combat waa Dalifort yëpp nañ génn dañu génn wuy si ko le 22 bi di ñëw jàppale ko bu baax ak suñu doomu ndey Moussa Ndoye presse bi ak Moussa Ndoye waaw di sant tam Yaya Kaay Sacce mooy borom boutique bu rafet bii ngeen di gis waaw di ko sant bu baax di sant waaw jàpp na ci bu baax a baax ndeysaan bu ko neexoon ne tey Yarax la dëkk wala Daaru Salaam la dëkk waaw waaw mais tey Dalifort bi la ubbi boutique di si jàpp baax si ASC bi waaw waaw ñu koy sant di ko gërëm tamit moom tamit gën a xaritam ndeysaan moo xoolee muy Moussa Ndoye Yoro waaw waaw moo Kaw Gourdin ñoo bokk jour moo Kaw Cissé ñoo bokk jour bu ñuy bëre waaw waaw muy dimanche bi di ñëw bu si topp ñu ngi koy ñaanal yow tam yàlla may ko ndam waaw waaw ñoo ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla may leen ndam di sant Yoro Kaw Gourdin bu baax a baax di sant Kaw Gourdin champion bu mag bi di sant Thiatou Kayre ñëpp xam ko si Moussa Thiam Mbappé waaw di sant Thiatou Kayre bu baax a baax a baax a baax moom it dafa am combat août bi waaw di sant tamit Yoro ndeysaan bu baax a baax Thiatou Marché di sant Thiatou Marché bu baax a baax a baax di sant nag am na koo fàtte Sopi am na koo fàtte waa Yoro kooku kan la kooku mooy borom mbaar bi waaw kooku la ñuy wax Hélène Yoro kooku la ñu naan Hélène tàccu leen ma Hélène waay bu baax a baax Yoro boo xoolee Zoro Aïssé yëpp moo leen di jox ñu dëkk baax a baax a baax a baax a baax Zoro Aïssé yëpp moo leen di jox ñu dëkk waaw waaw moo leen di jox reer Hélène boo amee 100 francs da ngay ndekki Yoro waaw waaw kooku mooy Hélène boo amee 200 da ngay ndekki Yoro waaw waaw liggéey rek la xam nag ndeysaan liggéey daal dooleem ñu koy sant di ko gërëm liggéey rek la xam lan la waa Balla Gaye nag day bëre dimanche waaw Yoro Hélène Balla Gaye day bëre dimanche waaw dafa gaaw a xam nag Yoro te daanu yi maa ngi moom ba léegi Yoro bàyyi waaw moom dafa gaaw a xam na mooy waaw waaw Hélène ñoo ngi koy sant di ko gërëm waa Thiatou Yoro Thiatou Waalo tamit am na combat le 3 inshallah waaw Thiatou Waalo waaw grand champion di sant nag sponsor bi bu baax Ras Création bu ngeen di gis maillot yi moo koy defar maillot nag junni rek lay jar Dalifort yëpp nañ ko jënd sol ko waaw parce que Dalifort équipe yëpp a xamante nañ ko football ci fair play premier gagne wante bu arbitre sifflé gars yëpp dinañ xam lépp dëgg la képp ku teg coupe bi sa loxo dama koy dagg maa ko wax yee dama ni Bibi Sall ngi noonu dama ni Youssigo moo ngi fii ci kanam day yéeg waaw ñu ngi sant waa Arène Ndoula Yoro waa Arène Ndoula ñoo ngi leen di sant ak waa Palier 13 sama koñ waa doo daan maa leen di sant Yoro waaw sant lu ñu dugg waaw loolu am na solo Yoro dañ koy présenté bu baax ñu ngi ñaan zone yi ñu dugg si ñu ngi leen di xamal ne nag zone bi zone bu bees la Bangoura moo ko jiite waaw loolu Yoro jar na leeral Yoro Bangoura nag bu ma sañoon billet 2000 nga koy def parce que Dalifort la billet tout taw Yoro bu dee taw dina nawetaan tout taw gisa fermé la maa ko wax Yoro sa asim maa ko wax sa asim Yoro tubaab wax na sa asim Yoro billet tout taw Yoro gisa fermé boo mu ne jaay ñu tribune Yoro ñu duy ko ba mu fees Yoro bu boobaa di nga sonn de déggoo li ma la wax te am na ñoo xam ne dañaa bëgg lu yomb dañuy ñëw ba ci buntu bi naan la Yoro aw ma tigga wala téeméer moomu waaye ñëpp laay dugal dama yaa signé loolu dama ni 4 ans maa ngi dajale waaw kon baax na Yoro waaw waaw gisa fermé rek dañoo sonn ñun waaw yow 99 fekkul nga judd booy fekkee woo ko 99 fekkul nga judd fekkee woo ko 99 fekkul nga judd booy Dalifort dafa seet de dafa seet junni lay jar 99 Dalifort mu ngi doon gisee ak kàddu gi Dalifort moo dooroon kàddu gi 1-0 mooy premier téléphone bu ay seet Dalifort dugal bii Dalifort kan moo dugal bii bi loolu la Yoro di laaj ku ko turbe mu jox la mayo waaw kala maye baa ngi nii junni lay jar dama koy maye yàlla ñëw waxkat yi good morning. kan Amady boo waxee mayo bi dem xale yi la ñëw laaj question Yoro nee na xale yi lay laaj parce xale que yi benn mag du fi jël mayo waaw ñoo leen di fàttali tamit Kara Cité ak Kara ak Ali Mbott taxaw na loolu 18 la le 18 août waaw Kara Cité ak Ali Mbott
Yoro wuyul am nga candidat. Zilbert Gomis. Alliance. Zilbert Gomis. Alliance nan. Zilbert Gomis. Alliance. bu ko téléphone xamee. am na beneen tur bu ko téléphone xamee. wàccal xamoo ko. kookal la. latéral bu gën a costaud. bu mbëkk garab bi ba xob yëpp wadd. Yoro kooku mooy kan. Yoro kan la. Moussa Gosé. am yaa moom mayo bi demal. kooku mooy Moussa Gosé. waaw boo xoolee nekk papa si biir. damay mayewaat kan mayo laay maye. maye naa benn. Yoro boo xoolee bii bi la moo taxoon mu ñëw Yoro. waaw Yoro boo xoolee bii bi la moo tax mu ñëw. lan moo tax mu ñëw. mooy Moussa Gosé papam la. Moussa Gosé papam la. waaw rakku papam la moo tax mu ñëw bugg yéeg bugg ñu triandé. bugg ñu triandé. waaw te duñ ko nangu Yoro. waaw damay changé waat. Yoro question bii la ñuy indi Yoro. question bi ban la. boo xoolee 99 li ci kaw dafa bëri. waaw. moo tax am na loo xam ne foog ñu fàttali ko. waaw. man question bu may laaj ba léegi kenn tontoowu ma. mooy kan. dama ne 99. waaw. premier match Dalifort mu ngi tase woon ak Cité Somme. Cité Somme. Dalifort mu ngi ko dóor 1-0. waaw. dama doon laaj chaque jour kan moo dugal bii wu Dalifort man boobu laay laaj boobu maa ko engagé maye boobu maa koy maye. kan moo dugal. ñëw leen di fàttali nag ñëw leen di fàttali nag. dama ne entraînement Dalifort yi. waaw kan la. bu dee moom ñu jox ko mayo mu dem. kii Yoro ñii dañu di téye waxu du moom tur bi du loolu. ah yaakaar na ci mayo bi de. dina xaar nag. yaakaar na ci mayo bi question trouvé lañu wax. leçon si la wala leçon non si. Yoro xam nga problème bi nu mu demee Yoro. mooy fii daa may ancien yi nekk si ginnaaw. damay kan mayo la. sànq Yoro boo xoolee Ama Thiam. kan mayo la. Yoro Ama Thiam da nga laaj kan moo nekk premier capitaine u ASC Dalifort. Ama Thiam daw si ñëw te ASC Dalifort ñu ngi ko sos en 1997. boo xoolee Ama Thiam yaayam moo ko wax yaayam. yaa may ra moo ko dee loolu xam nga loolu Ama Thiam ko dee loolu beneen mayo ngi nii. moo tax nañuy def attention si question yi Yoro. bu weex. dama ne bu weex a ngi nii. léegi nag dafa am lu may laajaat. dafa am yu may laajaat. Yoro xam nañ ko dugal bii xam naa ko dugal bii xale kaar may la ko su Abdou ñoo ngi lay sant di la gërëm yee dafa am lu may laajaat Yoro dafa am lu may laajaat ban jour moo njëkk jóge cosaan ñëw football Dalifort loolu laay laaj ban jour moo njëkk jóge ASC Yaakaar ñëw football ASC Dalifort ban jour la May Diop may wàccal Yoro kii day tandu da ngay tandu wàccal ñëwal yéeg ku yor wàccal dos xam nga ko ñëwal yéeg wàccal ban jour moo njëkk cosaan ñëw football Dalifort ban jour moo njëkk jóge cosaan ñëw Dalifort wàccal kooku ban jour la Medou garaabu kan la Medou la dama ni Medou moo njëkk fu jóge ci football ASC Dalifort yaa moom mayo bi am o tàccu leen ko Yoro demal demal yaa moom mayo bi waaye Yoro boo xoolee kii yéeg léegi muy Khadija boo xoolee moom rok yee dañaa def benn vidéo bu am important defal ko ASC Dalifort moo ngi ñaan tamit ñu tàcc ko bu baax tàcc leen ko bu baax a baax a baax am na vidéo avant moo ko moo ko rok yee ñu ngi leen di siyaare di leen waaw nag des na ñaar
ñoo leen di fàttali nag dafa am sponsor bu mag bu fi ñëw ñu gën koo xam ci Somatic sponsor bu mag ñu gën koo xam ci Somatic képp ko xamul place am na nga ñëw ba marché pour kër ñoom Abou Diop Diallo boo jàkkaarloo kooku fa jaay peñe yi moom la mooy borom peñe yi neex loo fa jënd ci peñe nag doyul man chaque jour ma jënd junni waaw yoro loolu dëgg la mbokk waaw tàcculeen ba Somatic waay na ngeen xam ne nag entraînement Dalifort képp ku koy seetaan si booy ñëw bul añ bul gi parce que peñe bi day wër ak café gi waaw day daw foofu day wër loolu mooy slogan bi ren deuxième slogan bi peñe bi ak café gi day wër terrain bi day wër terrain waaw wante seen yoro léegi nag boo xoolee léegi foog ñu dugal suñuy ndaanaan la ñu dugal ana lix bi ñi ngi waaj a dugal suñuy ndaanaan DJ ana lix bi waaw dañuy waaj a dugal ndaanaan yi équipe bi waa DJ ñu ngi lay ñaan nga dugalal ñu suñuy zone yi ambiance ndeysaan ay waa bisal ngi noonu le numéro 18 Ibrahima Baldé tàccule gaay yi ngi noonu dugg si gaay Mindor Amadou Pouye Yaya Ndiaye Seydou Marou Ibrahima Diop waaw gaay yi ngi noonu di ñëw ndeysaan Moussa Bala de retour. Moussa Bala, le retour de Moussa Bala. Le retour de Moussa Bala. Amadou Odis Gueye. Amadou Odis Gueye m'a fait. Adim Dibamba. Adim Dibamba. Ablaye Beye. Ablaye Beye. Madou Caprice. Madou Caprice. Ate Gomis. Ate Diouf. Ate Diouf. Demba. Demba Diop. Demba Diop. Babacar. Waa boo xoolee ñi ñoo fi teew.